tey dama bëgg ku ma kat yi neex ci samedi bi loolu laa bëgg tey dama bëgg def samedi validé man ak sama waay ban xale bu góor moo bëgg kat yi neex borom koy bu rëy laay wër de koy bu dëgër kaj day ni lansat bu la ko dugalee rek nga yuuxu ay woy yaa yooyu laa bëgg lay kat di la dóor di la ko kat di la juutal nga naan ko woy yaa fi ne yaay sama papa tu es le roi tu es mon champion sama àjjana xay li may kat amul mu naan la yee kuy sa papa nga ne yow yaay sama papa man góor am na noo may kattee je te jure que dama lay nopp dama bëgg góor goo xam ne day set day attentionné rapport du question da ngay ñëw rek dóorante rek dem déedéet waxtaan bi da ci am solo ngeen ñi waxtaan di raayante mu lay xool tu vois même sa client tamit nga defal ko loolu tamit waxtaan raayante man des fois man góor am na nu may kattee man dama koy nopp ci saa si xëy na nag je sais pas mën naa am koy bi laay nopp koy bi laay aimé ndax koy bi boobaa mooy mu may vent ndax yi may defal day neex mais am na góor nu may kattee boo ko fàtte je te jure dama bëgg góor bu neex góor bu muy pat di ma màcc sama ween yi jàpp sama data bi jël baaraam mam bi di ma raay jàpp sama copparat bi di ko foowee di ko màcc ma naan ko wuy sama way mënatuma mu ne ma lan la bébé lan la mu ne ma man amul yaa may rey non bébé man duma la rey dama lay bégal rek man wuy yaay mu jàpp sama cus li di ma fóon di ma yàq di ma kat jàpp sama data bi ngaayi ko wuy mu may juutal wuy loolu leneen la katante yu saf duma moromu benn caga man caga bu ma gis ci milieu man da ngay tourné da ngay romb da nga may xool di jalousie ndax man yàlla moo ma fi wàccee xale yu góor yi gis ma bëgg ma milieu da ngay pare man duma caga meer yu salte yooyu de dëgg man damay sañse macha allah dama pare sama physique dafa rafet ba ma yëg ko yàlla ma bind ma neex nekk caga bu neex caga bu rafet saf sàpp du ma xeesal man du ma nice guddi de man su ma neexee su may dem boîte su ma neexee ma maquillage su ma neexee def simple su ma neexee du ma maquillage man dama pare man xolal des fois lu ci ëpp du ma man ay perruque c'est rarement laa koy teg boîte mooy loolu parce que ma pare caga da ngay set da ngay neex boo bëggee am client da ngay neex da ngay wane da ngay réew man du ma doser benn góor man du ma charmer benn góor man yow yaa may gis bëgg ma man la fi yàlla bàyyi dama mën kattante bon ko xam nuñ koy defee xam position yi